mbokk yi 25 jot na sama saan jot ci laay wàññi ku dellusiwaat ci studio bi daal di fi fekk Oustaz Alioune nekk Oustaz asalaamaaleykum. ma ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhaaji Serigne Mbacke asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra. baarakallahu fi maalika wa fi ahlika wa fi jiraanika. sëñ Mbacke yaakaar naa ni nuyoo bi def na jaar na fi daan jaar. tubarkalla mais Oustaz man di problème yi mu gën jëkk a jaaxal ma créer emploi sëñ Mbacke. jaay kurus. nga ndeysaan nga am na ci xeeb nañu wërsëgu kurus. ak jaay soccu. xamuñu la xew xamuñu la xew. jaay soccu. ndeysaan Oustaz loolu. waaw waa daara ñoom noonu ñoom la wala ñeneen la. xam nga métier du tuuti. waaw. ki ko yor mooy tuuti. ndeysaan baa mu mag. gis nga. xamoon nga kuñ daan wax coon Seck. waaw. yal na ko yàlla yërëm. ba mu daan wax ca waxam yu njëkk yi. ndeysaan waaw. waaw dafa daan wax ne. lu waaye def di ca torox. keneen tedd. wallaay keneen tedd. wallaay wax nga dëgg. métier moo romb nit xeeb ko. da ngay jékki-jékki gis ko muy étage wala muy def yëf. dëgg la de. waaw. bu fonkee métier ma rek. waaw métier ma daal di koy teral. ku xeeb sa métier nag. tabarkàlla tedd ci daal lay tàmbalee jafe. macha allah wallaay ndeysaan macha allah. wax nga dëgg de man de moom daa dégg ñuy jàmbat métier dama ne dëkk bi doxul mais est-ce que tam métier yi itam dundal nañ ko. waaw soo dundalee métier. te teral ko. sunu borom daf cay def barke. ndeysaan xam naa li ñu olof di wax naan xëy tëdd mooy tas kër. waaw xëy tëdd. mooy tas kër. waaw. wala si ni jaadoo fii naa moo koy jàng. wallaay wax nga dëgg. moo tax métier moom nu ma di mel rek. ki ko yor na ko fonk. na ko fonk te am fierté ak def ko. parce que. gisuloo penc bi ni ñu yéenee kuy jàngale alxuraan ab sarax. waaw. nu mu demee noonu ndox loolu. xeeb suñu métier mi. jàpp ne dañ koo war a sarax. ndax fi ne jàpp ne sax même boo jégg ñu naan moderniser daara yi. mooy ñu jàngal waa daara yi métier jàpp ne amuñu métier. waaw sax am na xeeti baat yoo xam nag moom daanaka booy xool dafa xaw a nuru minimiser sous-estimer façon yooyu daal. waaw bokk nangoo. loolu lañ lay def. waaw ci bokk nangoo surtout loolu day mel ne léeg-léeg nag ñun moo am ci waa daara ji ñoo xam ne oustaz ñooy incarné loolu. amoon na député bu dëkkoon Pire te santoon Fall. Fall waaw. te député yu njëkk yi. Pirité Fall. yaa ko xam. Pirité ah Pirité Fall Pirité Fall. Pirité wala Pirité. Pirité Fall. Pirité Fall. tey mbay. kokki la dëkkoon. est-ce que xaw ma fee. Pire xaalis Abar Fall. ndeysaan. dañ ci mas di waxtaan wu am solo maag moom romb woon ko ci fu ñuy wax waagu ñaay. ndeysaan. waxtaan wu am solo lool ba mu yàgg mu ne lii lépp dama xaw ma ko ci woon. ndeysaan. booba lu ngeen doon waxtaan. dañ doon waxtaan ci ndax am nga métier. looy jàngale. ndeysaan. wala looy métier woo. tey ma ne ko sëriñu daara laa. waxtaan wu tàmbali. ndeysaan. waaye daal fañ mujj moom. mooy mu nga noonu rek. métier daal bu sanal. ndeysaan. bul xeeb. waaw bul doye dal. bul doye di. waaw bul doye dal bul doye di. waaw bul xeeb. parce que boo doye dee sëñ Mbàkke. nit day ñëw yaa ko tane. mu lay sarax ñetti këyit. waaw. am na ku lay yërëm de te booba yaa ko tane rek. kaar bu fekkee yow fi ne booy fooy de mën ngaa taal sa oto def ci sa gasoil. sol sa mbëb mu rafet. moom wax dëgg yàlla. waaw mu ki nga bëgg këyit di yët la. yaa war na nga ba ay këyit yët ko. mais nag boo ko nangoo loolu lay def. waaw dëgg la. waaw mais booy xool sax ci ni ñuy formé suñu xale yi. maanaam école bi nga xam ne daanaka 9 mois yëpp yoo xam ne année scolaire dañuy jàng. dañ cay nekk mais su école tëjee rek géej gi commencé recevoir ay monde xale yëpp wuti géej ñii na ci ONCAV ak ODCAV xuloo ak xeex léegi quantité boobu di gën a màgg di gën a màgg di gën a màgg di gën a am ay besoin te kenn jàppul ci dara. est-ce que indiwul ñol li ci penc bi. waaw xam nga noonu sunum réew. ci sunu système mu jàng. mooy dañuy jàngal nit ki pour mu làkk tubaab. waaye lu mu amee ci bokk ci benn ci bokk ci. lu bare lay jël ci suñu liggéey. waaw lu bare lay jël ci suñu liggéey. mooy jàngal nit ki
mu mën a làkk tubaab. moo tax boo demee université. waaw lañ la wax ne léegi nag mën ngaa làkk tubaab. nga xam ne ba muy am bac. ba muy am bac jàngagul métier. léeg-léeg sax xamagul sax lu mu war a doon. xamagul médecin la war a doon wala àttekat la war a doon. te keroog bu duggee école la war na tàmbali jàng métier. billaahi te léeg-léeg sax nga dem sax benn suivre benn affaire damay université ñun la léegi comptable ngay def wala ressources humaines baa ngay def leneen nangam mais nga dem ba géeju ci nag am liggéey te la. foo man de en tout cas loolu bi ñu ko dalee wax ak léegi oustaz nag maanaam jot na waa réew mi dut ci baaraam ñu xoolaat système mu njàng moom. bu ko defee nag la daloon ñu jiitu bañ a dal ñii ñëw nag. ñoom Mbodj. waaw daa Mbodj. ñoom daa Mbodj ñu jéem a dut baaraam ci loolu nga xam ne au moins sax nit ki dana mën a defar ab kiir naa bokk waaye dana mën a wut déggi sump sax yett ko def koy kiir naa di ko jaay. defar kiir naa. parce que kat loolu. waaw. xam nga alayhi salaatu salaam ba ko yalwaankat ba waa ji ñëwee ca jàkk ja fas yéene yalwaan sas Aliou waaw da ko seetaan séen ko mu tàllal loxo ñu teg ci mu tàllal loxo ñu teg ci saraxub saxaaba nag bokkut ak suñu yos. ndeysaan waaw lu leen wute loolu itam lu am solo la ci addis bi lu leen wute la mooy nun boo yoroon tey di laaj fanweerante juróom-ñett mën nañ laa jox te doo am 1000 francs dëgg de joxe 100 francs delloo moom fukk ak juróom-ñett loolu joxe ñaar dem. léegi nag bu dee fee moom bu la fa la ñetti saaba joxe am nga dara. dëgg la dëgg la yàlla xam na ko. lu sëñ Mbàkke. waaw non addis léeg-léeg dem ci lëgg yi day am solo. dëgg la. ñett ko sarax rek. yonent bi xam ne affaire am baax ne ko kaay. xam nga boobu. waaw am na sarax yoo xam ne moom oustaz day régler problème. maanaam ndimbal yoo xam ne day régler problème. loolu sax mooy sarax. mais am na sarax yoo xam ne day yokk problème moom. waaw am na ci ndox mu yokk ma. waaw waaw. keroog ba Seydi Cheikh ba Seydi Cheikh wàññi fukki million teg ci loxol nit. def ni allahu akbar. kii de sëñ Cheikh kooku bokku ci. mu daal di koy régler problème boobu loolu jeex ñu jàll ci. mu régler problème yi ñu ñëwaat ne ko kooku de problème yi yëpp régler na tawarkal mu teg ci fukk. wallaay tey moom kay dégg naa gis kay moo jafe woon waaye boo ko mosaan gis. waaw donc alayhi salaatu salaam bi waa ji ñëwee tàllal loxo ñu teg ci tegaat ci ko woo mu ñëw mu xam ne ku ñetti saaba sarax sa affaire baax na sëñ Mbàkke. dëgg la de. nan la sa nga mujjee ak moom. ne ko kaay mu ñëw mu ne ko denc nga soxna. mu ne ko waaw mu daal di saam xaalis bi. waaw ñeenti saam. ne ko yóbbul bii ca soxna sa. defal bii ci sa poos. bii Seydina Ali mu ne ko wutal ma ci aw sémmiñ. bii wutal ma ci buum nga koy takk. te fekk ma ci jàkk ci. parce que organiser na ko affaire bi de. Allahu akbar. waaw. moo tax ministre bi yor wàllu fonction. fonction publique. yonent bee ko raw. waaw yonent bee ko raw. ku yor jeunesse bi. waaw yonent bee ko raw. alayhi salaatu wasalaam. daal di Seydina Ali wutal mag buum ak sémmiñ. mu dem wuti buum ak sémmiñ daal di ñëw. mu ne waa ji tey la lan mu ne ko tey la vendredi jul nañ ba noppi. mu ne ko léegi nag bu ma la fi gis ci alxames jul. alxames yu ñu jëm. waaw bu ma la gis ci jul. fii ak semaine. léegi nag del taxan du jóor ba ma woo la. tey waa ji dem ci àll ba matt gu wow gu mu gis dagg matt gu wow gu mu gis dagg dajale ba mu nekk ab lobb. ndeysaan. ba mu nekk lobb. waaw lobb moom jaar. mu des nag waa ji mën naa taxan. mais nag wut marché encore. waaw mën naa ñàkk yomb. waaw loolu yombul. yonent bi daal di koy régleel ab marché. est-ce que. daal di tàmbali ci saxaaba yi Abubakar soxla woo matta. naa kay njëgalaan ngay jënd. waaw moom ku mu laaj dem bu wutee marché dana ko gaaw a am. waaye bàkk rawal waaye. waaw dana ko gaaw a am. am na koo xam ne ku mu jaayal nga jar. nga jar wallaay ndeysaan. ajal na si daan na ko def. wallaay ndeysaan. am na koo xam ne ku mbàkk wallaay ku mu jaayal nga jarle. mu topp Omar ñaata nga soxla. ci àll yow ñaata nga soxla. man jaay ma nàngam. sallallahu alayhi yor loo xam ne lii mu ne ko bu mu dakkati. waaw jeex na. waaw nii la yoon na ko yoon wa. jeex na. bu mu dakkati. yoon na ko yoon wa. ngeen baal ma ci guddal gi dafa am ko ma sa ñëw ci maam Sëñ Tuubaa. amiin ne ko noonu kat. amiin impôt ba dafa nu ëpp doole. waaw.
ab junni lañ ñuy laaj te yorunu ko. sëriñ bi da ko baax na. bul dem te yëguma la. te daal di woo jawriñ ji nag ne ko gan googu na ngeen ànd ak moom ba ngeen di taxani. bu leen boole li muy taxan nag ak li ngeen di taxan. waaw ko beral. waaw lu mu taxan ber leen. lu mu taxan ber leen. ñuy ber di ber mu am ñaari semaine wala lu ko jege. mu ne jaayal leen ko matt mi. ñu jaay ko muy ñaari junni. benn la doon wut. am na ñaar. mu ñëw ne suñu bee koy dékkal loxo yi mu dékk mu teg ñaari junni yi ca loxoom mu ne ko Mbàkke bala isa nii rek tabarkàlla mu ne ko déet bul sori. yaa ko liggéey kat. samat ma est-ce que yàlla loolu créer métier. waaw créer métier. te xoolal métier moom pinc mi niñ ko xeebe. ndek lépp a ngi ci biir. mu ne ko bu mu dakkati. nii bu mu dakkati. allahu akbar wa shukran. macha allah moom kay li nga ciy déggee Oustaz Mbaye bala ngaa kii sax mooy da ngay gis ne boo ko indee ba ci suñu jamono jii. liggéey am na fi. métier am na fi Oustaz lu ñu teral am na fi. lépp am na fi. mais malheureusement léeg-léeg dañ ñuy téenloo ba nga xam ne li ci suñ kanam ñu war cee tedd dootuñu ko xool. maanaam tey boo jëlee suñuy njiit yaa ngi tudd léegi ministre bi yor wàllu liggéey ak ñu yor wàllu nàngam. li ñu incarné loo ñëpp foog ko. mooy liggéey mooy toog ci bureau. liggéey mooy waa ji day karawaatu. liggéey mooy waa ji day yor oto. liggéey mooy waa ji day nàngam ndekete loolu liggéey la waaye am na yeneen liggéey yu ne ci suuf yoo xam ne. waaw waaye tubarkàlla liñ fiy dabu si daal yàlla nañ dajeeg moom. amiin yaa waaw tubarkàlla chiffre d'affaires ak barke. waaw chiffre d'affaires ak barke macha allah yàlla na leen ko yàlla defal. ndeysaan yàlla na yàlla mot yëpp. ñaan itam mbokk yi nga xam ñoom itam dañuy dugg. sponsorisé ñu waaye sous forme de sponsor la. tam léeg-léeg nga dugg yàgg lool ci ginnaaw. sa xaalis dem. dëgg la te doo dugg te loolu du la naqadi. ndax émission moo la koy jaral. dëgg la jàpp ci indirectement te moo la ciy waral. wallaay ndeysaan. kon ñoom itam loolu xam nañu ko yàlla na ko yàlla def seen téere ji. amiin yaa rabbal aalamiin amiin. ñiy jaar ci buum gi nga xam ne ñoom itam dañoo dugg indi seen laaj te ñëpp dégg leen. yàlla na ñu am satisfaction ci seen i tontu. te may leen dégg ak topp. amiin yaa rabbal aalamiin amiin. amiin bashkallah. amiin ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu jamono ji ca foire ba. waaw ak ñi fay waaj a fekk ci Oustaz bu ci kanamee. waaw yaakaar naa réew mépp ngi waaj pour 15 heures war a ñëw foire tey. def tafsir bu inshallah war a jàkkaarloog Oustaz mu ci tafsir bi suratu najmi aaya 32 suratu najmi aaya 32 salle 4 avril. waaw defe naa foofu moom foofu la ñu woote. waaw foofu salle 4 avril. waaw bu ñu sëlmalee jumaa rek ñun ñëpp ñu daje fa. ñu daje fa bu kenn ñu daje fa ak soppe yëpp incha allah. mu ngoog kon nag yëf yaa ngoog mooy annonce bi. amuloo morom. waaw surtout ilay naa. incha allah. aywa Oustaz kii jëkk a jàll ci buum gi tey mooy sunu mbokku mbaax ma la ca Touba. Baye Daam Taal soppand bi. ndeysaan. Baye Daam di indi na nuyoo mbokk yu baax yëpp sëñ Abou Bousso suñ Baye Daam Caam ak mbokk yu bari nga xam te ne dañuy faral di bëgg di dugg duñu ko man waaye dañuy jaarale ab nuyoom ci ñoom ci moom. kon ñu ngi koy fay bu baax a baax a baax. incha allah di ko ñaanal tam wax di yàlla dafa ñu dégg dafa ñu topp. amiin amiin. Baye Daam di nee na laaj bi dañ ko koy yóbbante ku ñuy wax Baye Daam Caam moo ko yóbbante. ndeysaan. waaw Baye Daam nee na daal dafa bëggoon nga baaxee ko ci feeti 4 avril yi nga xam te ni. décembre waaw décembre. 4 avril. egg ko ci 4 avril li ngay daw bari na kat yaram. 24 feeti 24 décembre yeeg 31 décembre yooyu. digal ci sa njaboot waaw nangam na moom daal da bëggoon nga dimbal ko ci. bismillahi rahmaani rahim. subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Oustaz Ali alayhi salaatu salaam ba fi ñëwoon. am fi ay at. fukk ak ñett ca Makka. fukk ca Madina. isa sallallahu alayhi wa sallam. bi muy tàmbalee liggéey sunu borom ne ko iqra. ci jàngal ba mën a samp li ma la bëgg a sampuloo. waaye jàngal ba xàmmee lu newi. ak lu duuf. du benn. déedéet. bi mu jeexalee. lu newi ak lu duuf. bi mu jeexalee fukki at ak ñett ca Makka. mu tuxu dem Madina. fekk aw nit yu mbokkulut li muy woote. ndeysaan. ñooñu ne ko ñun doyloo nañ li nu nekk. sallallahu alayhi wa sallam. mu def fa fukki at. daal ni yéen ñi doyloo li ma nekk kaay leen ñu dem màkk ma wax leen ñaari baat. ndeysaan. ñëpp rungu dem fekk ko fa.
ñaari baat yi daf caa bokk mu ne leen adduna bu doon montor mi ngi ci 0 heure ndeysaan xëcc naa aiguille yu ba def ko 0 heure kon nag yëg leen ni fii la yëf yi tàmbalee jëm kanam lu ma fi indiwul teg leen fee lu ma fi indi na leen doy sëkk bu ma fi jógee dem mukk ngeen topp ay gaay di leen topp bu ñu duggee ci paxu mbëtt ngeen dugg ci wallaahi bu leen ci fekk bu leen nekk al toppe lii moomu indi woon màkk acc leen ñu ñibbi Madina allahu akbar cey loolu li muy tekki mooy kon nan doyloon noonu lim nu indil damay bëggal sama njaboot ak damay def nangam du suñu yëf ginnaaw du suñu yëf nag boobu doon suñu yëf rek dëgg la ndax moom suñu tubaakat bind na ci Mariama fuxtil xasanaat wallaahi ndeysaan inda allati lam yudraki waaw ba sukkuran ci laaj bu am solo bi kon daal moom du suñu yëf du suñu yonent bi tere nañu toppandoo buñ toppandoo kenn dëgg la nan yem ci li ñu am dëgg la ba sukkuran ci laaj bi macha allah am na solo trop xam naa man dama ci indi sama laaj bopp mbaa commentaire léegi mais oustaz ñun ñi nga xamante nag dañ ci jàpp ay fort maanaam récupérer ko suñu bopp daal xam na xew la koo xamante ne nii ñun dañ ko récupérer suñu bopp certes ñee ñu ngi seen diine booy xool christianisme yi nga xam ñoom ñu ngi seen diine ñii ñu nga ca mees ñii ñu nga seen i mbiru bopp waaye ñun nag dañu ci indi suñu bëggi bopp di ci commerce mbaa di ci woote léegi loolu cay am loolu la bàyyi daam taal di laaj nu ñuy def ñun ba bañ koo def ma ne ko nan yem ci li ñu am rek moom yemal ci suñu njaboot jeex na ndeysaan waaw ñun jënd ci kado warunu taal ci làmp warunu soppi ci togg warunu xotti ci warunu bëggal ci kenn warunu loolu yéen tamit indilu nu ko sallallahu alayhi wa sallam mbokk mi nga xoolal seen montre 45 jot na dama naan coow ca cuun mu indi yëgle yi ñu dellu si waat ci jataay bi ngir incha allah ngir jëm ko mottali jërëjëf Alassane Thion ci tawarkala technique bi jërëjëf Cheikhouna Omar ci wàllu digital bi yéen ñiy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew yéen itam jërë ngeen jëf Oustaz Alioune lan moo ci tege. ñu ngi doon ci laaj bu njëkk bi Oustaz mais da nga laa doon fa am solo ma amoon ci laaj bi ma la bëggoon laaj li ngi ci 24 décembre wala 31 décembre xam nga boo demee ci bureau yu bari wala kër jullit yu bari bari dañ jënd ay sapin def ay lycée de lumière même daaw na am si mairie Dakar sax daaw na am ñu daan yees la dëkk bi peintraat garab yi loolu mbaa ñun duñu am bàkkaar. léeg-léeg ci sa diina sant rek mooy rombul jàll. waaw di la ci sa diina sant mooy rombul jàll rek man daal keroog ba ma mbokk mi dañoo am diine débat fu ngeen reer mën a barab sàngam teguma ci waa dama ne ko suur naa ci diine bi comme fa ma woo wuy si foo ci buuma te dina lu mu ne dañoo am benn programme daal diine débat mu ne ma ne ko fu ñuy reere mu ne barab sàngam mu ne ko suur naa mu njëkk ba ñetti fan door maa woon waaw sa tontu bi foo ko jële woon ma ne ko xanaa ci daara ji yéeme na de loolu mooy romb jàll daal romb jàll waaw romb jàll daa mel ni ab jullit daa war di romb jàll waaw isa marro bi lawi marro kiraam marro kiraaman masha Allah shukran jërëjëf sëñ Mbacke kon yaakaar naa ni Ibrahima Faye moo ci topp Ibrahima Wade waaw kay waaw Wade na gawaj Ibrahima Wade gawaj suñu waaye bopp jooju ñu ngi koy nuyu Oustaz Alioune di rafet bu baax a baax duggaatam di yeesalaat kóllëre ak moom ci suratul Isra la ñëw ak ñun aaye 94 jàpp 95 aaye 94 moo tàmbalee fi borom bi di waxee naan wa ma mana an naasa an yuminu id jaahumul huda illa an qaalu abaasa allahu basaran rasula ba aaye ji jeex jërëjëf laaj bi am na solo ci saar wu am solo woo xam ne borom bi daf ci netti li tukki bi alayhi salaatu salaam ba mu tukki woon te fekki woon moromu yonentam ya te jëli woon julli ëndaale xam nga bi saar bi tàmbalee dafa def benn introduction rek daal di jox Moussa muy wax discours ba yëpp daanaka Moussa la ba saar bi jeex ndeysaan fii mu toll nag jox lu am solo muy aaya 94 nit ñi dara teewu leen a gëm yonent bi lu dul xeeb ko waaw loolu la yàlla wax fii loolu lay wax fii dara teewu leen koo gëm lu dul xeeb ko waaw moom dong la nit la nangam très bien am na koo xam ne
li tax du jariñu ci sëriñam wala ci kilifaam xeeb ko. très bien. waaw xeebaate baaxut. wa maa mana an naasa an yuminu is jaahumul huda illa an qaalu abaasa lahu basharan rasula. waaw nu yàllay fekk nun kilifa yi te muy tànn mbindeef di ko yónni ci ñun na yónni malaaka su bëgg nu gëm ko mais passé nun fii gëmee ay waaw ñun de xat galay na ñu la nit dong nga xanaa du diw nit la comme ñëpp léegi luñ bëgg yàlla yónni malaaka yemale ñëpp lañu bëgg yàlla yónni malaaka loolu laay ji jàngale moom daal gars yi li leen tee gëm mooy xeeb ki ñu war a gëm rek ndeysaan allahu akbar tey mais dafa doon moom da cee yokkoon aaya 95 yi te daa mel ne aaya jooju ab tontu lay doon waaw lu ci yàlla wax daf cee teg benn commentaire bu am solo ndeysaan ne leen li ma tee yónni malaaka mooy malaaka nekkul ci kaw suuf du ngeen di malaaka waaw su ngeen man papay malaaka frère malaaka grand frère malaaka lay yónni wax dëgg yàlla waaye comme yéen ko gis malaaka jommi ku gis jinne jommi su ma yónnee malaaka adduna tukki dëgg la de moo tax nag oustaz nit itam bëgg ñu gëm la jërut di malaaka lu déedéet moom kay jërut jinne lu it njàmbaar dëgg sax mooy nite ba noppi mel ni nit ñi waaw ndax sunu borom daa wax ne wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah waaw kay wa amila salihan lu mu ci teg waxaala innanii minal muslimin waaw xam nga ñun bu ñu bëggee ku garaaw dañ naan saw ay du nit day mel ne génnee ko ci nit ñi day tax ñu bëgg a wane ne moo war a tax ñu gëm ko ndax du nit adduna tukki na kon su boobaa te tollut noonu yàlla nee na ay nit ngeen moo tax nit ni yéen laa yónni ci yéen moo tax fi ne ci waxtaan yeeg waaraat yeeg njàngale mi yëpp ma ji dee dut baaram ne innanii minal muslimin waaw yàlla bëgg na loolu ñi may defar ci seen biir laa bokk sikk yi ni ngeen sikki laa sikki waaw waaye moom du wax nga xam ne du lekk du nangam du ree kenn du ko gis muy dox ci mbedd mi noonu tamit li nga wax ne ñaare toujours noonu jàmm nit doon na ko bàyyi xel waaw même ba ci ñaan sax rabbi inni te fa da ngay nit naan la amin ñëpp naan ngay wax ci sa bopp loolu lu jar a bàyyi xel la dëgg la boole sa bopp ci nit ñi di waar te génne sa bopp ci nit te naan safara ngeen jëm wala di ngeen def nangam wala nga jàpp ne yow yaa teg ca yoon wa te fekk na am na ñooy waxal ñoom ñoo la gën a sell Sénégal yi nangam waaw Sénégal yi waa kañ Sénégal yi léegi te yow nag kenn nga ci ñoom yow kenn nga ci ñoom wallaahi am na solo sëñ Mbacke macha allah ki topp gañ la ki ci topp Ima Ali ginnaaw bi Cheikh Ibrahima Wade noppee mooy wëlëreem wi di suñu wëlëree di sëñ Yatma Mbodj sa cousin kon da ngeen toppante bi yoon Yat moom li ngay wax yëpp moom mi ngi ci biir Dakar mi ngi biir Sénégal gi waaw ma nga ñëng ba Mbodj ni xiim waaw moo tax mu ngi ci Yatma jërëjëf Mbodj ñu lay ziar Oustaz Yatma de nee na dafa moom ginnaaw commentaire yi mu di étudiants yi nga xamante ne réew mi leen di fayal dafa leen ay formation nekk fa ba am seeni diplôme ba mel ne ne mais ñu ci ba dañuy préféré toog fa di servir yeneen réew yi fàttee ni Sénégalais lañu seen xam-xam ba ñu koy sotti ci yeneen réew loolu lu ci lislaam wax lu am solo la xam nga ku jàngi dafa am yaakaar nit ku ne ci mu njàng dafa am yaakaar ju ne ci moom ndeysaan dëgg la investis ci moom daanaka muy adduna yëpp dëgg la waaw boo defee ci moom it fa muy jànge dañ la koy gën a bëgg dëgg la boo defaru affaire gën leen koo bëgg doo ca jot allahu akbar waaw dëgg la dégg naa la waaw waa ji jóg di jàngi sëñ Mbàkke moo xam ab état am ko fayal léppam kon am nga yaakaar ci moom dëgg la fa muy jànge ñoom tam nga xam ne ci ñoom lay nekk ñoom tam duñu am yaakaar ci moom boo deful effort dañ koy jël dëgg la te ñoom mën nañoo def ci ñoom effort yu baree bari nag parce que kooka li muy man ci waa ji doo ko ci man dëgg la da ngay dem Soudan jàngi ñu gis ni kii ko jàppale mu dem ñu am lu ñu tuddee kafaalatu duaat ndeysaan mooy suñu mbàkk si li mii ku ko jàppale billaahi mu tuur la ëpp lim yor ndeysaan ci Soudan ñu daal lay dugal ci benn liste weer wu jot lu minimum nga am 2 millions nga xaw a mën a stable tuuti ba mën a liggéey loolu te bu dee ñoom duñ la orienté naa la defal ñu nàngam
doy bàyyi xel dëgg la oustaz. moo tax nga dem ci alxuraan ba sunu borom di wax ca ña jàngi lawlaa nafara waaw min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diin wa liyansuru qawmahum idaa raja'u ilayhim. taxawal ci baat boobu isaa raja'u ilayhim bu ñu ñibbisee bu ñu ñibbisee kon problème bi waxoon nga ne mooy problème mu ñibbisi gi. waaw daa mel ni ñëpp ñibbisi wuñ. dëgg la de. am na ñu ñibbisi te ñibbisi wuñ fa nga nekk bu ñu sañoon doon ñibbisi. dëgg la ah dëgg la. ña nga nekk bu ñu sañoon duñ ñibbisi. dëgg la. yow boo góorgóorloo doo ñibbisi. dëgg la de dëgg la de yàlla xam na ko. moo tax suñu borom dafa ab charte. suñu ñibbisee. dëgg la oustaz dëgg la. léeg-léeg ki dem oustaz Alioune. jàngi tubaab. tubaab bi def ko tubaab moo koy gënal bàyyi ko mu nekkub sénégalais. dëgg la. léeg-léeg ki dem jàngi arab. arab bi arabisé ko moo koy gënal bàyyi ko mu dem nekkub sénégalais. dëgg la dëgg la. isa raja'u ilayhim du wallaay wax nga dëgg la. waaw dëgg la lu jar a bàyyi xel moom kay léeg-léeg oustaz li ngay wax ni sax ci jàppale tey ki nga xam ne day jàngale. wala muy góorgóorlu ci lu mel noonu. léeg-léeg gis koo xamante ne boroom xam-xam bu mag la waaye ndeysaan mënta jàngale. tey bu nit ñëwoon këram di jàngale si boo moytuwut dañ ko fekk mu dem commerce ji. wala am na lu mu cay rax ndax bu ko defut du joxe dépense. très bien émission yi muy def sax xëy na boo moytuwut malgré da ciy ñab-ñabal aw des. waaye bari na yoo xamante ne yu baree bari yoo xamante ne. waaye daal mi ngi noonu daal ah. léegi nag su dee ci yenn réew yi may wax. ni turki tey. waaw jenn waaye daa ñëw lem ñeenti milliards. xaw ma juróom. waaw ne sëriñ ba fatxala gulan. lii day addiya la. laa ilaha illallah def ko ci liggéey bi. fekk moom amul lal matelas la lay tëdd. sëriñ bi mu ko jox. waaw ci matelas lay tëdd. allahu akbar. sëriñ bi ne ko teg ko fii bu subaa nga ñëw xëy si. mu teg ko ca pegg lal ba xëy si. mu ne ko àndal yàgg diw ak diw. ngeen dem Afrique ci dëkk sàngam. ngeen def fa nàngam bu ngeen fi jóge ngeen dem dëkk sàngam def fa nàngam bu jeexee ngeen ñëw wax ma. allahu akbar xool yi orientation. loolu. moom mi ko joxe yéeme na mais ki mu ko joxe yéeme na. waaw. réglé wu ci ay problème am moom. déedéet. moo tax xam-xam. ñu bari dañuy xam ne xam-xam mooy lépp. boo gisee fi mel ne Canada. da ngay jékki-jékki ñuy maye bourse wala ñu maye nangam bu ñu leen formé xam nañ ki ñuy defal nii. duñ ci perte. waay wax nga léegi ci même ñi nga xam dañuy jàng wala ñu tubaabise la ba ñu arabise la. xam nañ ni bu dee yow mi mën nga fexe ba li ñu bëgg samp ci Afrique. sax di nga leen ko sampal. dafay jar ñu investir ci yow. bu fekkee xam ne mënoo ko samp itam dafay jar ñu yàq la. bu ko jaralee sam réew nag. sam réew ci jot. defal la lavage de cerveau ba ngay ñoom. ndax sax wërsëg gu ci buntu kër gi dara. wërsëg gu ci buntu kër gi moo gën a neex a jot. am na solo loolu oustaz. moo tax alxuraan wallaay. beneen affaire la. waaw moo tax nag ñi muy wax ni itam di jàngkat tubaab yi. xam nga oustaz itam réew mi ñi fi jàng ba yore diplôme yu bari fi mu ne dañoo toog. ñaata nit nga fi xam ñoo xam ne dañ naan la bac plus nangam la am te liggéeyuñ. léegi ña dem jàngi am foofa ab liggéey kas néew nga ne leen dañ ñibbisi nag. léegi ñoom bu ñëwee dañuy toog ni ñii. bu ku fortaatu foofu sa bàyyilaan toogal liggéey. te ñooñu nga investir loolu sëñ Mbàkke ku ci nekk am na loolu boo ko def loo woon. bu la ko defalee la cay ruuse ëpp nay bëgg-bëgg. dëgg la moo laa xam naa fexe ne réew moom ku ca pañe xam-xam. yaa ko delloo ginnaaw. wa shukran te ay doomam bu ñëwee jàngi ba ñëw am nañu espace am nañu géej am nañu lépp borom xam-xam yi dañuy jàngi ba ñëw. dañ leen di may privilège ñu investir. doo xool nga baal ma ci guddal bi. doo xool léeg-léeg ñu jàngi étudiant arabe yi jàngi ba ci dëkk arabe yi ba ñëw. au lieu que ñu bàyyi leen ñu créer dara université wala nangam dañ leen dugal fonction publique. waaw léegi fonction publique boobu mën na la boole parce que salaire rek ngay am waaye doo jàngal kenn. loolu la ma gaañ a meree woon. jàngi ba noppi di jàngalee comme nii rek. nga xam ne foofu rek lañ la dugal. dugal ca jàngale te yow bu dee ca ambassadeur ya la nga ca man am na ñu ko ay munut. bu dee ca mbay ma wax naa la keroog bi. waaw waa ji ñëwee ci inspecteur bi ñëwee. ne gars yi ñaata ngeen fi. mu ne ko nous sommes 4 et 2 arabisants. 2 arabisants waaw. arabisants du ñu nit. waaw ñoom 4 intellectuels ay jànkati français. ak 2 arabisants. ñaata ngeen fi mu ne ko nous sommes 4 et 2 arabisants. loolu gis nga noonu dañ ko wax de mais intérieurement loolu moo am ci dëkk bi. ay yàlla ah bon dëkk bi dañ leen a ber. mu yow.
aywaay ndeysaan li metti doo dégg léeg-léeg ñu war leen wax ci politique bi wala léegi ñu war wax ci nangam yëpp leen fii na doo ko dégg pour ñun bokkuñ. waaw di leen limité la cadre jàngu fi ngeen war a wax war leen wax ci lii fi ngeen dem nag am ba gay donc da nga day yooyu ay conséquences sunu sëriñ ba sëriñ Fallou Jumaale. waaw ndeysaan yal na ko yàlla yërëm. amiin moom itam ci ñi nelaw ci at mi la bokk. nee na gars yi dàqale noo politique de. moo wér na de. dëgg noo joxul penc mi rek. waaye liñ ci man mun leen ko ci. dëgg la xanaa xamoon sax dañ ñoo tënk nii ba léegi rek ak i affaire. waaw waaye bu ñu tinki woon. ndëgg ni ñoom jëlee nañ leen fi bu yàgg. waaw ñun nag waaye nag ñoo ngi jëm ci seen kaw nag. xam nga karkaral get bu yàggee ay gars yi ngi fi benn par benn. waaw yàgg naa woon la ñaari citoyen yi ñuy yar bis bu kante yi bare ba dajaloo. li muy jur bu baax parce que dañu bàyyi arabistan yi rek ñuy jàng ci dang ci yelwaan ni ci mbedd yi di lali saaku fekk gars yi ngi formé. waaw man daal politique bi ma neexoon moom mooy ñu fexe ba ñoom ñëpp rek kenn ku nekk rek ñu mooñ la bañ nekk wenn xeetu nit. ndax it ñoom ci seen biir la gis ñoo xamante ne dañ leen di tudde ay francisants waaye naturellement ñoom ak ñi ñuy tudde arabisants yi maanaam yi am qualité ñoo yem. nga xamante ne loolu mooy baax bi daal. léegi xam nga noonu. waaw logo boobu lañ bind. waaw waaye suñu programme moo ko dul def. xaw ma ñuy tuddee benn jubluwaay. waaw benn peuple benn gëm-gëm. waaw mais loolu. sunu programme du nu mooñe noonu. loolu lu ñu wax la rek. sunu programme daf nuy mooñe ñaari xeet. ñaari peuple. waaw ñaari peuple juróomi jubluwaay. fanweeri gëm-gëm. tey mu neex. loolu loolu mooy bu fukk di gas fukk di suul. ndeysaan. xam nga bi ci gën a jege rek. bi ci gën a jege. mooy ki jiite réew mi ci politique. ak ki jiite diine ji ci diine. da ngay ñëw ci kii mu sant la rek kee dala koy tere. nga am problème. dëgg la de. tey su fekkoon Oustaz Alioune Mbaye ab commerçant la. boobu benn homme d'affaires. bu am ay milliards kaar-kaar. milliards. léegi état bi na la da ngay fay état bi na la da ngay fay impôt. ñu tudd dina que da ngay génne asaka. nga am problème. waaw dëgg la de. impôt asaka. waaw bu fekkoon benn la dañ naan ñi ñooy génne asaka ñi ñooy joxe impôt. waaye bu la tegee ñaar yi. waaw mu xaw a kii lool te ñaar yooyu bu ñu la tegee benn bi dañ laa waroon teggi benn bi. waaw maanaam tey ab jullit bu ñu ko xasee teg asaka waratuñ koo laaj impôt. voilà kii daal dañ koy teg impôt kii dañ koy teg asaka. ki ñu teg asaka bu ñu ko teg impôt ki ñu teg impôt duñ ko teg asaka moom. xam nga ne un peuple oustaz di nga wax ne un peuple. une fois. waaw. léegi un peuple kay bu fekkoon ne xalifa généraux yi am nañu daje ak njiitu réew mi wala gouvernement bi chaque mois. xam nga tey fii réew mi toll si ñol ak lëj-lëj. kon dañ leen ci boole. kon léegi situation bi décanté wu. mu nga yàlla dem ba loolu mën a am. ñu xam ni kon un peuple boobu ñun ñëpp benn lañu. jubluwaay bi benn la bëgg-bëgg benn la. waaw en tout cas dañuy dox comme li nga ma daan wax ci weer wi. waaw bu ñu waxee weer yi nga daal comme dañuy dox ak buñ. waaw nan muñ. saayira waaw saayira incha allah. ndax yàlla jeexut. jërëjëf sëñ Mbacke jërëjëf Yatma Mbodj. ndeysaan vraiment commenté bu am solo leen. dëgg la Yatma jàmbaar la. ka ca topp dafa leb turu Mbacke. ka ca topp day moom dafa nëbbulu aw turam waaye macha allahu taala oustaz ay nuyoo la indi ak i siyaar daal ci teftal laajub alquran. boo xam ne ca suuratu albaqara la nekk xam naa du sori aaya 62 jàpp 63. muy inna allazina amanu wallazina haadu wan nasara wassaabiina man amana billahi wal yawmi al axiri wa amila saaliha fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. macha allah barakallah. sunu borom di def benn déclaration. ci suuratul baqara ay 62. ndeysaan. déclaration fi muy jeexee mooy du ma gedd. du ma gedd. moo baax. loolu lay wax nii. du ma gedd. inna lasina amanu. dégg nga. inna lasina amanu. bu ñëwee du ma gedd. moom daal mbir mooy wa amila saalihan. man amana billahi wal aaxir wa amila saalihan. loolu mooy sama mbir. ñoom ñooy ku fa lu ajru wala sina haadu. ñu nekk ay juif. ñoom tam ku ci jóge ñëw. duma la gedd. wan nasaara ku ci nekkum nasaraan. jóge fa ñëw. duma la gedd. wasaa bi iina ñay jaamu jant beeg weer wi. akum ndox. ku ci ñëw. duma la gedd.
loolu kan may wax ci. est-ce que daal fu waay mën a nekk rek. boo sangoo ñëw bëgg daal. tey kon sangu leen ti ñëw. ndeysaan waaw balaa toile yi di xat. macha allah. sangu leen te ñëw. waaw macha allah. waaw maanaam cangaay li mooy man amana billahi wal yawmil axiri wa amila saaliha. loolooy cangaay li rek. ndox mi. siwo bi. saabu bi. boo bomboo rek bëgg naa. tubarkalla. yàlla dimbali. tubarkalla macha allah. amila saalihan daal mooy mbirum. jeex na. amana. amila. waaw. amana billahi wal yawmil axir wa amila saalihan. ndeysaan. borom adduna min rabbi rek. waaw. shukran. wallaay macha allah. est-ce que aywa sëñ Mbacke. waaw loolu mooy ab laajam Maxtaar Si moo ci topp sëñ Maxtaar Si mu baax moomu moo topp ci ginnaaw kooku imaal yi. mangook sëñ Maxtaar ñu ngi koy nuyu baax si saa wànde mu ne oustaz kii day dafa jàng alquran jàng na fiq dañ la réer daal xam na lu bare waaye ginnaaw bi daal bi mu dem mu yëg nii ñoom cosaanam daal moom bi muy juddu dafa juddu ci lu dul kii. dafa juddul ci buum. tax na daal mu ni daal dafa dëddu àdduna complètement takkul jabar wutul doom ndax daal du fi indiwaat jeneen doom di am ay problème mu doon laaj lan mooy àtteem. ndeysaan nee ko na ajjeeku. na ajjeeku fa mu ne. foofu mu nekk. na ajjeeku. na wàcc revient sur terre. na wàcc très bien. ndeysaan wallaay ndeysaan. gis nga. sunu borom du taxawal kenn ne ko lu tax nga juddoo nii. Allahu akbar. du ko laaj de. déedéet yoonam nekkul ci loolu. kon adduna tukki di. wallahi. parce que. Walid ibnu Mughira daf daan julli yonent bi di julli di saaga baayam. waaw. di wax joo xam ne baayam la koy wax. waaw. iwoo jile. est-ce que moom sax du ko jàng. iwoo jile moom mu koy dégg. la tuti kulla allaafin hammaashin waaw mashaa'in waaw binamiimin waaw mannaa'in lil xayri mu'tadin baayam aziimin utullin ba'da zaalika zaniim. iwoo jile yow utullin moom de xam naa mooy góor gu waŋ. yàlla nag moom nag daa mën a xuloo nag góor boo ko góor kat ku tudd wangam xas nga ko nag. jeex na jigéen kay la ñuy tagge wang waaye góor. wang day taggale ci jigéen waaye xas ci góor de. léegi sëñ Mbàkke kon kii na ajjeeku. dégg nga. ci nii laa juddoo du affaire bi. déedéet du problème sax. déedéet billaay du problème. inna lazina amanu wa amilu saalihaati mooy yëf yi. ajjeekul. waaye ñëwal nag jàngal say soxna. dëgg la jàngal sa alquran. dëgg la waaw. wallaay wóor. wallaay inna xalaqnaakum min dakarin wa unsaa. te dem takki soxna ami doom wa qaabila li ta'aarafu. waaw inna akramakum indallaahi atqaakum. waaw l'essentiel daal moom na dem takki soxna ami doom. waaw doom yooyee moom. fa mu leen doom yooyee moom fa mu leen war a amee la leen amee. moom nag amul problème ñi ko jur te takkuñ ko ñoo am problème ak seen borom. wasalaam. waaw. waaw ñoo am problème yenu àdduna quoi. dëgg la léeg-léeg gis ku yenu àdduna. waaw xam nga toujours bis bu nit ki demalee boppam ci taxi yi. waaw gisee la ko jaaxal toog. dëgg la de ak it oustaz waaw loolu am solo léeg-léeg it nit ñi naan doom ji juddu wut ci yoon du dugg aljanna doom ji juddu wut ci yoon laaraaf la jëm. maanaam xeetu wax yooyu dafa metti. déet ku wóoru na laaraaf ngay dem. da nga dem aljanna. waaw. ndax min laaraaf ila sawara amut. déedéet. min laaraaf ila aljanna rek. kay. waaw c'est tout. loolu kay baax na sax. dëgg yàlla loolu kay baax na sax. moom day waa oustaz dafa am loolu daal dafa nit daal da ngay toll yaakaar yi man da yàlla. dañoo fekk waaja ci jàkk ji muy julli def nii. yor loxo yi. déedéet nii la def bopp ba. waaw. mu ne suñu borom moo ne fu wali wajhaka. moom daa demal boppam ci taxi yi kon li nga. même suuru ko nag noonu lay def. ne nang rek. même suuru ko. ne nang na yàlla ne bu ma xool fi na jugal rek. ay waa ji. du la ko nii de. nii lay rukkooy. waaw bu suur li métti na di. waaw moo demal boppam ci taxi. demal boppam ci taxi da nga wax lu am solo léegi. ndeysaan demal sa bopp ci taxi yi. waaw. lu garaaw la. ak garaaw. moo tax gis ab téer rek song ko di ci wax itam lu garaaw il faut fa muy am ku la jàngal. yàlla na yàlla dimbali. loolu c'est important sax li nga wax nii. wallaay. waaye boo demee ne gis ne judduwuma ci yoon rek nga ni damay aju. si fi nii du ma di def liete kaaf. na ajjiku. ñëwaatal waay ñëwal. sëñ bi ñëwal. yàlla geddu la.
déedéet du gedd te itam sax moom deful dara vraiment jërëjëf ku ci topp maa li waaw ki topp mooy Cheikh Tidiane Diatta fogole séeréer investim naa noonu lu mu wax daa mel ne koo làkk ci séeréer laaj mu ni ku jubawul ak waajuram jubawoo sa waajur waaw kay waaw jubóowu leen maanaam daal bi muy dund jubóowoo ak sa waajur nangam mu jóge fi nag nga di ko ñaanal ak di ko mettit loog di ko jooy waaw en tout cas fekk jaan weesu ngay dóor ca wàccis wala ndeysaan suñu borom na ku bëri sutura la waaye daal li doon yoon mooy ki nekk ak ay waajuram fexee am seen gërëm bala ñoo dem wallaay ndeysaan moo gën dënge leen di leen jooyloo di leen yooxoo ba ñu jóge fi dëgg la ngay woote ay cérémonie ak wàccee kaamil ak ñoom seen yooyu dëgg la de dëgg la de nun daal du noonu gaawantu ci bi muy dund de baax na waaw wallaay wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana wallaay wallaay da nga gis koo xam ne amul soxla ci way juróom ba mu jógee fi nag muy rey boppam waaw naan tey la ñuy fàttali ko maire bi anniversaire maire bi fekk fa mu tëdd mu nga naan la su booxun ma la baax na li ngay bon est-ce que loolu dama musiba la moom wallaay yal nañu ci yàlla musal amiin yal nañu ci yàlla musal waaye ku dese waajur góorgóorlu ay cay maali ku dese waajur góorgóorlu Mbacke jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta mongok Alhaji Malick Sall de moo topp Mbacke waaw Alhaji Malick Sall oustaz dafa indi nuyoo yu bari nee na tey li ko tax a dugg daal mooy indi nuyoo ak commentaire ak kontaan ci li nga doon def mais nee na li nga indi ci seen yoon wa dama xam nag ban yoon lay wax waaw yoon wa mooy daara ja daaray kokki wax kañ daaray kokki ja daaray kokki mooy daara ji nga xam ne daa wax ne la fa niti daara yi di dajale yeneen nit ñi nekkul daara mënuñ koo dajale allahu akbar dëgg la de daxaw taxaw ci barab dajale fi milliard dajale fi million nit mën a jël xaalisam milliard ni damay defaral daara ji waañ allahu akbar kee ñëwut ay milliard ne université lay tabax kii indi ay milliardam ne man résidence lay tabax ndeysaan am na ci koo xam ne kii fi ne su demee ci cerciar ba kër yaaye daaraam jam daan dem di yalwaani fa lay fanaani wallaay loolu de ni ma yéeme ndeysaan ferkalla ginnaaw bi mu ko tabaxalee ba mu niru kër ndeysaan delloo njukkal googu rek moo rafet ba fii nu toog nii xam nga lu ko def ko fa daan nekk ay 1900 nangam waaw ba fii nu toog ngay dem di fanaani ci kër goor waaw tey loolu nag yarub daara la war a doon jeex na maanaam kóllëre delloo njukkal fàttaliku démb loolu la Hadj Malick Sall di wax nga xam ne lu mel noonu tey bu fekkoon ne ab état ku bëggoon a taxawalal boppam doon na yomb peut-être waaye nag loolu daara rek la ko yàlla jagleel dëgg la ci coow lay mujj sax jeex na daara day def nit jom ci nit def ci moom doylu def ci moom aw fit waaw def ci moom aw fit mooy départ zéro waaw lay billaahi départ zéro billaahi xëy ngàbbu pot bii raxas ko ba mu set foo jëm añ lay wuti wallaay loolu daara rek ko mën ci daara kay ko man billaahi oustaz raxas pot ba mu set waaw foo jëm damay añi billaahi léeg-léeg nga xëy si woo mën a lugg tabandoor nga xam ne waaw da ngay xëy solo ba ne xëy njaw waaye ñaari dërëmi Mali yàlla xam ne topp la du ci biir réew mi du bitim réew nag waaye sa yoon nekku ci da ngay daxi say soxla rek gis nga fi ne léeg-léeg ci ñun waaw nit ñëw di nuyu Cheikh Makhtar waaw yal na ko fa yàlla yàggal amiin daf lay xëcc ba nga ñëw mu dóor la kurpañ wax la baax waaw yëfu donga sëriñu donga la dée loolu xam ne bërit lu am solo la ndeysaan suñu Cheikh daana wax ne bu tubaab bi xamoon li ci daara ndeysaan moom lay jël jox ñu école am bi wallaay ndeysaan wallaay mu di lay yi fii misaal mi soriwul déedéet wallaay misaal mi soriwul Hadj Malick Sall wallaay moom kay seede yu am solo la jërëjëf yow itam ci taxawaay boobu boobu ndax it looloo yombut nag xam nga bu ñëpp ñëwee toog am koo xam ne bi mu ñëwee taxaw di wax yëmut ci wax waaye daa taxaw di laaj xam nga laaj yombut
déedéet fi mu ne joxe li muy jafe-jafe laaja ko gën a jafe laaj dafa metti te ñëpp mënuñ ko dëgg la waaye kii laaj bu yàlla dogalee nit ñi bëgg ko mu neex nit ñi wóolu ko ba noppi mu laaj ci xorom ba noppi ñu yëg ne li mu leen di laaj defu ko ci poosam waaw buñ koy jox dañ koy yéene maam jox gi ñaar lay doon nga ñëw jox Oustaz Alioune Sall daf lay neex waaye nga def ci daaray Kokki da lay neex nga defaat ci alxuraan da lay neex yi ngay boole day bari daal booy joxe si loolu dafa am solo daal xam nga lu ma xam la waaw benn meer daf na ma ren dey xam naa mënumaa dem ndeysaan si xam naa mën naa am nga def na nga daan def ndeysaan am nga weef waaw rek ma xam moom dala koo weef moom waaw tubaarkam rek ma xam si waaw ren day mënumaa dem ndeysaan te maa ngi jàpp ne da nga def na nga daan def waaw léegi ndax am nga weef ndeysaan mu ne ko waaw mu ne kon dama lay weef lay dem te man toog dëgg la waaw yombiwul noonu de affaire bi yombiwul xam nga damaa mas a dem benn conférence fële ruqu Kokki fële Jurbel waaw fee Oustaz Bay ma ñëw ñoom Oustaz Cheikh Guèye ne ma comme Oustaz Sall ñëwut da ngay def li Oustaz daan def laajal daara ji man leen affaire bi nag di ngeen yaakaar ne noonu la yombewul noonu de maanaam ñëw taxaw laaj moom xam nga maanaam taxaw nga taxaw neex nit ñi loolu mayu yàlla la waaye nga taxaw ñëpp yàkkamti nga toog nga boole ciy laaj moom xam nga loolu taxaw ñu naan njool mi taxaw kumu nga ne yollu taxaw naan ñëw leen joxe boo muy tuut xam nga loolu leneen la waaw dafa am yu bare bari yu ciy dañoo dafa am yu ci laxasu c'est-à-dire que xam nga ku nekk ak fa la yàlla di déyloo yow fii la yàlla sax dafa am ko yàlla bi ak avant mu dem Kokki xam nga ci man la jëkkee ndeysaan ci man mii la ko jëkkee ndax le 18 décembre bi waaw xam nga laa woote woon ci Dalifor dëgg la ci lay daara ji loolee mu def ca Kokki loolee la ma defal ndeysaan taxaw ci digg tànt ba lal kaalaam waaye li nga wax moo ci nekk waaw dafa lal kaalaam ni fekk leen na fii ku daara ñor ñu war fekk ko fay fekk de waaye dajale nañ fa loo xam ni alhamdulilah bilaay mën naa ci tàmbali liggéey bi noonu baax na yaa ko moom tàmbali liggéey fii ne nii weer janvier bi rek lay xaar ba feet yeeg nit ñi fu ñu yem ndax maçon boo xool fi ne ma nga ca këram buñ ca paree rek incha allah lu ma am lépp yaa ko moom yàlla baax na kon ngàcce nga la am waaw yaa ko moom mbelti mi féewi gole maa njoodi féewi ndeysaan dendam buubi ndeysaan ndeysaan tubarkalla loolu de moom lu am solo la sëñ Sall mi ko souligné itam lu am solo la waaw bi muy wax sax naan loolu doo nga daara yee ko man sama xel a ngi dem fële ca daaru cubb ak yeneen dëkk yi nga xam ne yëpp oustaz dafay dem am na loo xamante ne nit itam moo bu ko defee wax ko maanaam seede la boo xam day yokku njàmbaar sëñ Mbacke bi ñu njëkkee dem daaru cubb man ca ña fa daan ànd ak ci ànd gu njëkk bi waaw daan fekk kii Ndiaye suñu kën ndew sa nekkoon Sénégal Fan Ndiaye dama doon oustaz mënut a tabax lii yàlla xam li ñu daan toog ci ay dama xoolee sànni sama bët mango ga xam mango ga waaw mango nga naan yenu mango nga naan yenu ndeysaan bu ñëwee fekk ñu talaata lañ fa daan añi kenn du ñu fa fekk ñu jàng alam na sax ndeysaan mais tey boo fa demee sa xol day sedd yàlla baax li nga wax ni boo ndongo daal day am fit waaw kay yaa wóoru ci yàlla def tawakkul raxas pot bi rek foo jëm damay añi jeex na waaw mu ngi nga nekk man daana dégg ci Baye Mansour Mbaye mu naan docteur jàkk yi muy Jéeli Mbay ak nangam di ko daan ko wax mais man fekkewuma ñooñu waaye yow mën naa la ko jiiñ yàlla baax na yàlla bari na tey fu ñuy tërale lislaam di ko bëgg a rendi boo ñëwee ñu bàyyi ko merci beaucoup macha allah bari na fu lislaam di jooyte boo ñëwee fombal ko rangoñam dëgg la de yàlla nga fi yàgg amiin dëgg la de amiin ak ànd ak wér amiin te 52 milliards yi ñëw 52 milliards yi ñëw ndax mérito nga ko wallaay dem ko am lañ ci ŋàbb dëgg la man sax di 52 milliards yi moom fi ne dinaa gën a yokk ni ñu koy ñaanee waaw jamono neexut oustaz boo defee nga gën ñoo mën a kii waaw nga mën maa jox 50 mille nogay yi ma yët ko incha allah vraiment rek tey 52 milliards ngay jox nogay 50 mille doy na sëkk yow laajal Mbàkke keroog ba ma ko njëkk jox 50 mille ci diwén si lay door a jeex waaw nogay boo ko doylu 50 mille da ngay yàq dundam gi rek boo pee 50 mille problème lay am nogay daa doylu bàyyi leen problème bëriwuti soxla maa ko fi nekkal bëriwut ay soxla ayca bismillah ku ci topp ayca Malick Sall jërëjëf kontaan nañu baax Ibrahima Faye Allemagne sa doom jooju oustaz moo fa nekk sëñ Mbacke ndeysaan ñu nuyu ko baax baax oustaz jotali la nuyoo itam oustaz Ibrahima Faye bu masjid An-Nour macha allah Kër Madiabel message sama ngi nii moom itam da koo def ab audio moo tax du ma ko mën a dégloo waaye bi ñu tàmbali rek mi ngi wax ne maa ngi
ànd ak yéen jotaay bi. di Macha rafetlu Allah. say taxawaay yëpp. ñu ngi koy fay moom it ñoo bokk Ibrahim. liggéey bi waaw. di nuyu Maas imam. di nuyu seen imam titulaire. waaw Ahmad Dam. imaam Ahmad Dam. Macha macha Allah. allah ñu ngi leen di nuyu. wallaay ndeysaan. macha allah. jërëjëf imaam Dam it di ko masawu baax ci xew-xew yeeg yi fi jaar yëpp. waaw noonu la ah. waaw moom fa mu teg tànkam na ko fa teg rek. noonu la. waaw foofu la réew mi xam nañ ko ba noppi. réew mi xam nañ la ba noppi yi ci des yëpp garaawul. gis nga moo tax yu mel noonu su amee. waaw doo ko woo. waaw doo na ko noo def. waaw. doo na ko massa. waaw c'est normal. dëgg la. waaw. waaw man nag daf ma fi fekkul woon waaye damaa naroon su ma fekkoon moom danaa def ab live danaa def ab sortie. waaw ndax itam tubaarkàlla waaye heureusement. dafa am benn bis. na ma baal. muy doo Dakar am ko ne ko caq. ne ko fay ma. fay ma mu ne ko lu ma lay fay. mu ne ko sama xaalis. da nga maa mel 50 bi wala xaalis daal. commissaire teg sax Dame Ndiaye loxo. mu ñëw di ko jub di ree mu ne maa lu xew. mën na ko yow fi ne koo ameloon 1000 francs mu dëkk Kaffrine. waaw 1000 francs. waaw jar na la passé Dakar. bu fekkoo Kaffrine fay ko 1000 francs ñibbisi. waaw loolu wér na. mu ne ma la lu wér la. ma ne ko nag moo tax yàlla ci loolu la lay natt nag. jeex na. man nga fay ñàkk yendu. est-ce que allahu akbar. est-ce que waaw. waaw. ah oustaz Dame day wax yàlla yëgu ma woon. non non c'est comme ça amul benn waaw muskila. kon baax na kon nag yal na yàlla woyof la. kon nag ca liggéey ba la bokk tubaarkàlla. moo nga ayca. macha allah. noo nga fa nekkoon rek. waaw noo nga fa nekkoon rek. incha allah. incha allah. wa shukran. ayca Oustaz Mbaye lan la Ibrahima Faye mi wax. waaw Ibrahima Faye dafa ne doom ak yaayam. waaw maanaam. dafa seetaan benn documentaire. waaw voilà mu ngoog. gis ca rab wu fonk doom ji. mais wax na dëgg. waaw doom ak yaayam moo ngoog. gis nga comment documentaire. Oustaz Mbacke li ci nekk lu ne la. documentaire. ndeysaan. gis nga boo fekkee documentaire u ñay. ñay. waaw bu amee ñaari doom. góor bu jigéen. bu góor bi tollee ci takk jabar. ñay woowu góor wi moo koy dàq. ne ko amal jom kii sarakal yéen a bokk ndey ak baay. demal wuti jabar. génnal. ñay du takk rakk ji. ce. xam nga day picc ci petax ak ñoom seen yooyu. waaw. couple bi ñoom ñaar dañu mbokk ndey ak baay. ñoom ñooy ànd. mais ñay day wax doom ji demal wuti jabar. bu jigéen moo fiy des. bu ñay wala dàqee ba góoram. bu ñëwee fii da koy fat may ko jabar. parce que loolu kenn musu ko gis. déedéet wallaay. la ca tege ñay bu joxee jabaram ak ay. daanaka dana ko feebar ñaari weer jàpp ñett. lu war a loolu. noonu la ko yàlla bindi. wallaay ndeysaan. waaw ñay de moom daa diis. noonu la ko yàlla bindi. waaw ak yeneen yoo xam ne ci documentaire yi. soo ko dee seetaan allahu akbar. seeram day daw. tey boo gisee picc mu ñu tuddee toq. toq waaw. bu ñu tollee ci nen. bu jigéen bi muy wuti appartement. ndeysaan. garab gu ne mu dal ca. bu gisee garab goo xam ne am na bën-bën. day dugg ci biir teen. waaw am lëm xool. am lëm. xool ci kaw est-ce que ci kaw fatt na. bu fattee mu ne jëkkër ji gis naa benn appartement tool baay jiili. cey madame toq. kenn mësu ko non Mbacke. waaw. tut ndeysaan. wala taayir xam ni ñu ko wax ila amumun amsaalukum. wallaay wallaay maa farna fi kitaab min shay. loolooy dëgg. wallaay wala taayir yatiiru gis nga bu góor bi ñëwee bu gisee ni fii baax na. mu ne kon baax na léegi nag nan wuti luñ lal nga nen. ñu wuti luñ ci lal ba noppi mu nen. buñ ne ba noppi nag. mu ne ko comme man bu jigéen bi maa nen. léegi nag yaay boof. kuy boof. ku góor ki. Oustaz jëkkër jëy boof. dégg nga ñoom parité la ñuy doxal. maa ngi nen yaay boof. très bien maa ngi nen yaay boof. dégg nga wala yàlla boofu ma. mu ne kon mais ku góor ki ne kon baax na léegi nag bu jigéen bi ne ko dama lay suqi. parce que comme bañ mu dem déedéet su ko suqiwul tàngoor yi da koy jàpp ci biir lëm bi ak donq yi. waaw mu suqi bu góor bi. mais toog moom dunda métti na di. dégg nga ne ko nag dama koy fatt. parce que danger laay bañ. waaw lëm bi dama koy fatt. daal di fatt lëm mi. ba mu des daanaka nii.
waaye bu jigéen bi nag comme moom moo war di togg añ ak reer ak ndékki mooy wuti lekk di ko jox. d'accord bu koy fàtte muy dee. waaw day boof moom mu dem fori mu dem di ko indi. bu góor bi nekkoon ci biti dana ko fàtte. waaw ñun de mën nañoo fàtte de. ñun de non documentaire bi dem ñu aayee feneen fàtte. kenn musul gis loolu. léegi oustaz bu ko fa bàyyee muy boof. muy dem di wuti di ko jox. ngoon gu jot nag day fanaan si. ndeysaan. moom madame toq. ndeysaan. léegi nag am na nu muy def ni laaf yi di ko laccal di way. waaw oh da koy wéttali di xaax-xaaxi noonu. yàlla xam na ko. di ko wayal togg càll la. waaw guddee reer. oh. da koy daaj. da koy daaj. micro bi tax sax ne kon ma daajal leen ko. wayi toog. togg càllara guddee reer. waaw. wallaay ndeysaan. ndeysaan. li ngay wax ni oustaz lan lañ ciy jàngee lan lañ ci mën a jàngee. liñ ciy jànge mooy li sunu borom ne. lii naaw. lii dox lii watu. lu ci nekk ni ngeen mel lañ mel. allahu akbar. li mooñ Ibrahima Faye ba mu gis. diggante doom ak ndey ci wàllu ay bàyyi ma. lu ko raw moo nekk ci picc yi. wallaay oustaz yàlla xam na ko. am na leen lu ci gën a liir te xoolal. ndekki doom xoolal moom seen doom ji li mu leen jaral. waaw ak fitna gi leen doom ji yóbbee. tabarkàlla te kat du génn ci tàgg mi te wóor leen ne mën naa naaw. yar ko ba mën a dem parce que su munta naaw. su génnee muus yi cob ko. wallaahi. dañ ko fay bay ba mu wóor na la mën naa naaw. léegi nag bu jigéen bi toj buntu lëmmi. ñu génn ñoom ñett. papa ji doom jenn ji ak jeneen doom ji. parce que ñaar na lay nen. ñu génn dal ci garab gi. ndeysaan. buñ naawee dal fee. waaw naaw dal fee naaw dalaat fee. papa ak yaay ni leen bon au revoir. waaw léegi mënal ngeen seen. dem leen construire seen dund. mënal ngeen seen bopp ñu ànd dem seen yoon. allahu akbar. ndeysaan. rabbana maa xalaqta haada baatila. wallaay xam nga nag nit a ngi romb mbir. mbàkke boobu dañ gaawantu ba. wallaay acca image yi di ci war a jànge lu baree. lool oustaz mu gaawantu wala mu am ay kiiraay. ba du ca jànge dara. ndeysaan. waaw te loola rek defar na addunaam. defar na très bien xoolal solidarité boobu am ci picc nga xam ne ay picc ngi solidarité noonu oustaz. gis nga bi borom xam-xam yi jàngale ilallaahi. ba ñu waxee al yaxasa. al fikra lañ ca teg. mooy ku yeewu. boo xalaatee dem. ay waaye nañ xalaat waay moo tax. ku yeewu boo xalaatee dem moo tax xel ci réew wala xew ci àdduna. ku ko poñe rek yaa rey réew ma. dëgg la mooy koom. dëgg la mooy koom. waaw Sëñ Saliou. voilà mu ngoog xel koom. xel am koom la. am koom la mu ngoog. groupe ba noonu la tudd. aywa ndeysaan. seet xam nga tey bu góor bi bu ko ne woon boofu ma man bi nga nee boofal maa ngi commencé woon a aju. jàpp ne boof yi fi yabaate la. waaw yaa nen say nen boof ko man kilifa laa ndekete moom bu boofut kër gi tas moom na nangu ñu soqi ko rek mu boof. am na beneen philosophie. ndeke ko góor ki bu fekkoon ku jigéen ki mooy boobu dana ko fàtte. waaw góor dana doon foog ne moom. xamoo ci dara sax. xam nga mooy loolu. bu gisee ko dàq way kay. mu dem ay ji. aji bàkkee tegg sa baaraam boobu. ay ca doxal ko gaawal. aywa madame Diallo ci topp de. madame Diallo de oustaz ci ay lay wax moom. nee na daal xam naa mbirum ay yi. moom loolu da koo traumatisé te dara xewagut. waaye ànd ak loolu yëpp nee na góor goo xam ne daa am lu ëpp benn soxna. yàlla dogal mu aaye woon ci aawoom far aawoo ba tukki. mu des ak ñaareel ba ci kër ga aaye ca moom. ndax bu aawoo ba dellu see day wéyal ay gi rek wala da koy fay ay ayam ya mu tukki woon. laaj na lu am solo de. dëgg la. dafa am na ñaari xaaj. aye ci aqida. xawma aye ci sharia. ak aye ci aada. noonu nag li ci ëpp nun suñu penc dañ koy aadaal. aye aada ak aye sharia. dëgg la ñëwal ma ci ñaar yëpp. waaw bu dee ci aye ci aada. dañoo defe ne ku tukki boo ñibbisee rek. aawoo aye. waaw ku dem màkk boo ñibbisi. waaw sa kër aaw ngay wàcc. dëgg la de ku feebar sa kër aaw ngay dem. dëgg la tabaski loolu aada la tabaski noonu. sharia mooy boo defee ñaari fan yi ku dajeeg moom yaaye. léegi nag ku tukki da nga ñàkk sa ay. ku fay da nga ñàkk sa ay. mais yow ku góor boo tukkee nag. waaw yow boo tukkee. bi ngay tukki da ngay xam ne ci aalaat laa nekkoon. am naa fa benn fan. su ma ñibbisee ca moom laay wàcc. mot li fa benn fan bi. bu dee ñaari fan bi daal dem fële. bu fekkee bi nga fiy dugal ñaari fan yi ñoo mat. ka ca tege boo ñëwee foofa ngay wàcc.
bu dee ko def ayam ak ayam ay bis nag baal ma nga xam danaan lundi ak mardi kër A laay aaye. waaw mardi ak mercredi kër B laay aaye. waaw léegi bu tukkee ñibbi si mardi fa mu waroon dem mardi rek lay dem. fa mu waroon dem mardi lay dem. ndax su boobaa du yàqu. parce que am na ñoo xam ne ñu tëral seen ay. bi sàngam fii laa aye bi sàngam fii laa aye. nga xam ne moom bu tukkoon sax buy ñëw. dana xam ne tey jii kër diw laa jëm. d'accord boobu itam consensus la baax na. incha allah bu nee alayhi salaatu salaam suñu borom def na ko woon. yow bu fi nekk naan diwa aye tey bu ginnaaw suba diwa aye. nooy def mënta saaw rek. aywa bu tax wii lekk mënta saaw. mu ne ko loolu nag yow laa ko may mais mayu ma ko benn jullit. ndax ñoom su leen ko mayee. waaw am na ko dut ay mukk. mais Oustaz léegi bu dee da nga am ñaari soxna léegi. ku am ñaari bu dee ku am ñaari soxna. léegi aye woo fii mais doyaloo fa mais mën nga dem foofu yeesal njàpp julli timis. seetaan su déedéet loolu ku mën bakkaram du ko def. mbay mi yeesal njàpp jóge nga fa léegi. fii ak ñaari fan da nga fi ñëwaat. waaw lu ko fi jaar. vraiment. yeesal njàpp naan dama fi fàtte samay garab ak. vraiment. waaw madame Collé nga lay nuyu. fi la sama livre may lire nekk. madame Collé dañ dund ak yow. asalaamaaleykum. dama fi liirub livre rek. maa ngi génn foofu. fa la samay téere nekk xam nga loolu. doy na waar de. am solo ay beneen affaire la. Oustaz Modou Fall laa lay boole. sama copain. ñu koy nuyu. kenn du moom ayca macha allah kon madame Diallo ñu ngi lay nuyu. di la masawu baax a baax boo ci àggee rek danaa la defal formation. ndax monsieur Diallo jàmbaar la. aywa Imaali ki ci topp ma Aliou Barsa. Aliou Barsa sa xarit boobu Mbàkke mu nee na. ginnaaw bi mu nuyu ak ziar yëpp. di ne dafa mos a dégg nga ne ku loolu déglu waaraate doo waaru. waaw ki nga xam ne boo waxee mu ne bu ma waar ak doo ma waar nangam lu ci yoon wax. waaraate daal suñu Oustaz Alioune. dafa am saar wuñ tudd sootul aala. aala. alayhi salaatu salaam nee na. deeleen ko sawaa wéetare. ndax message ba ca nekk. Allahu akbar. saa bu nit kii tëdd. ba sawaa wéetare jàng na message ba. wa dhakkir in nafaati dikra. ndeysaan dëgg la. wa dhakkir in nafaati dikra. Allahu akbar. na ngeen xam fi ngeen di waaraatee. na ngeen xam fi ngeen di waaraatee. ndax léeg-léeg nga nekk fenn di wax ja safu leen. jël ko foofa du palaasam. foofu du très bien. waaw. rahimallahu imra'an takallama fa ghanima. wallaay. aw sakata. fa salima. waaw di wax fu ñu la dégloowul. léegi nag su fekkee nag waaraate woowu. yow xam nga milieu bi. xam nga heure bi. am nga technique de communication. su boobaa. sayadhakkaru man yaxsha ku yor ndam nga defal ko. mais Oustaz bu dee sa soxna nag nga xamante ni sa soxna kañ nga ko war a waar daal. soxna ñaar a koy waar. benn bi jëf lay doon. waaw comportement. waaw. comportement mu dàq waar soxna. billaahi. mooy. bul ko nekk ci la jóge ci wujjam bu dee ñaar lañ. bul ko nekk la ci penc mi bu dee kenn la. waaw bul indi stress. waaw sooy ñëw di ko indil ay thèmes yoo xam ne bokkut ak niveau bi mu toll nii. dafa jaxasoo. dëgg la. waaw dafa jaxasoo. dëgg la. te moo tax su boobaa. comportement moo ca gën. la ca tege nag soo koy waar. na doon waaraatiwu guddi. waaraatiwu waaw. fa'izuhunna fil madaaji. wahjuruhunna fil madaaji. wadribuhunna ba ca foofu. waaw. na nekk waaraatiwu guddi. laajam bi ci mujj de mooy dafa dégg naan sol si yére yaay wala yow sol si yére papa. waaw aadaa koy bañ de waaye dara ne ko ci. aada moo ragal. defe ni bi ngay soli dàllam da nga koo gàngal dee. waaye du dara. da ngay soli yéram waaye du dara. macha allah. Moussa Ciss mooy topp. daa mel ne Alassane mi Assane ngi yëglu. Assane ngi yëglu kon duñ ko delloo kii bi laaj publicité yeeg yooyu. kon laaju Moussa Ciss bi ak laaju mbokk mi lépp. ñu jàppal ko incha allah. incha allah te kon tegal seen baara foofu bu leen ko fàtte. incha allah sax el looy indi suba cëgee. incha allah maa ngi ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. mu ci jógee dinaa ànd ak imam Mor Seck ak Aliou Ndiaye ci guddi gi incha allah. incha allah oustaz de xam naa fu waaye mën a jullee àjjuma rek dinañu daal di fekk ca foire ba. waaw ci tafsir Quraanul Karim ba nga xam ne yaa ngi ko fay amal. foofa la ñuy jéem a nekk incha allahu taala. man sax jombul fa laay jullee ci juma. fa ngay jullee ci jumaay foire ndax noonu laa daan def. waaw mu gën a jege. waaw xam naa dañuy xool nu ñu koy kiyee rek. waaw waaye foofa la ñu nekk incha allah. kon nag nanu fa ñëpp fekk. waaw incha allah ila foire. ila foire. salle
4 avril 4 avril incha allah 15h00 ñu tàmbali tafsir incha allah nañ ko daan baaxu ji defee soxna Ndeye Mariam Ndiaye ba nga nuy xaar Aline Badara Socé ma nga nuy xaar su ma sañoon daal saal ba dana bari aw nit lool ñu ñëw vraiment sagal si alquran toog déglu tafsir bi waaw yàlla jërëjëf yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu